mu yàgg mu ne ma mu di ma laaj sperme nee na li mu ni ma li nekk ci sa biir bi sa jëkkër moom moo ko ci def moo la jox lekk bu bon nga lekk ko moom moo la def ni li ci sa biir bi léegi dangay indi sperme soo ko andiwul li nekk ci sa biir bi du wér te dootoo am doom ma ni ko mu ni ma waa ma ni ko waa bu dee sperme nga ma laaj mu ni waa ma ni ko léegi xaaral sama jëkkër ba mu ñëw wala ma dem fekk ko fi mu nekk ma andil la ko fekk dama ko doon seetlu ba xam mu daal di ni ma déedéet waxuma boobu ma ni ko daal kon si je comprends bien daal dangaa bëgg ma dem njaaloo mu ne ma waaw loolu laa bëgg ma ni ko duma ko def duma njaaloo man daal bu fekkee ni mën nga ma faj nga wax ma su dee mënoo nga wax mu ne ma waaw man kay ci faj la laa nekk waa léegi après bi ma ko waxee sama mag bi mu ni ma yow léegi man nan laay def bu fekkee ni man fu ma la yóbbu ñu am fa problème tee ñoo continuer fii rek ba xam xëy na fi léegi 1 mois dinañ am résultat man tam ma bañ a dëgër bopp ma daal di commencé waat di dem bi ma commencé waatee ba benn jour paa bi ni ma boo tasulee da ngay dee sa jëkkër ji daf la nar a rey te lim la def nii boo tasee boo sëy la ko am xam-xam da ngay dee sa jëkkër ji dafa bon nit ku bon la ku yées la ku tekkiwul dara la ma ni ko jëkkër ji bon de moo gën far bu baax ndax far yu baax yi fi amoon de mu ñoo fi nekk jëkkër yu bon yi tey bàyyi leen sama sëy bi fu ma dem di faju ñu bëgg kaa tasloo ma kenn sama sëy dindiloo ma ko kenn soxlaw ma sëy bu bees doxaanantew ma bëggantew ma nobantew ma takkantew ma bàyyi leen ma ku bëgg jigéen mu ne ma lu baax ñëpp ko bëgg ma ni ko baax na mu ni ma baax na su ma la lu ma la bëgg a def mën naa la koo def ma ni ko waa parce que jox nga ma sangu ba doyal nga defee ni loo ma def ko mu ni ma ayca ñu dem ma ni ko ayca ñu dem léegi nag moom tam mu nekk ci sama kaw ñoom ñaar ñëpp nag ñu may sot léegi paa bi su awee yoon aw na yoonu Kolda def na maa def ba sonn lu mu def dem naa fu nekk pour ñu dindi ko moom li mu def yëpp yàq nañ ko mais ki nga xamante ni mooy féticheur bi kooku moom moo ma sonal witt dëddale na ma ak sama jëkkër bloqué na ma blocage yu méttee moom la ma bloqué pour bu ma kenn jox dara di ma mettre en mal ak nit ñi sama ay famille buñ ma mën a faj bu ma sama jëkkër joxati dara nañ sëy bi tas na ma won ginnaaw naa sonn teg ma ay feebar ak ay ngelaw ci sama yaram bi fi mu nekk nii actuellement nii mënuma lekk mënuma nelaw leen daal laa mën muy jooy te jooy naa ba amatuma ay rankoñ fi mu toll nii bàyyi leen ma ngir yàlla ak yonent bi jotewuma ak yéen dara damaa feebar di faju fu ma dem ñu bëgg a tas sama sëy mu daal ni ma en tout cas moom sëy bi dina tas dina la ngoro dina la fanaanoo ma ni ko du am loolu mu ne waa ma ni ko du ma fa am ci kaw suuf fi léegi maa ngi nooy di ànd ak sama confiance mu ne waa ma ni ko man duma koo xamante ni ku la bëgg a fanaanoo la duma boobu genre te ni bu la arrivé rek danga naan boo gisee ku la ni mën naa ko faj rek yow da ngay gis ni rek kii mën na régler sa problème ba tax na yow doo xalaat ni ëllëg mën nga faa jële ay problème yoo xamante ni dalay topp dans ta vie léegi maa ngi nii gaare nañ ma maa ngi nii toog mënuma dara lu dul tëdd jóg nelaw yeewu jooy loolu kese moom laa mën yàq nañ sama sëy ba sama jëkkër defatuñu neen mënatul yëkkati sax dund jox